acca ki tax ngay tax boo goree da nga ko war a wax yaa tax may tax ba tax ñu dalal ndaanaan ñu koy wax sëñ Ibrahima Ndoye di werekaan ci ëttub Serigne Béthio te nag ñu daal di fas yéene waxtaanee li nga xam ne moo di ak taalibe waxtaanee ci yoon bi di yoonu Cantakon daal di waxtaanee tamit ci ay projet am sëñ Ibrahima nuyu nañ la. sëñ Modou maa ngi lay ziar bu baax sama waa ji. di la béggee lu bari tey wax jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yërmandeem gi yàlla na gën a wasaaroo ci àddina sépp ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalif général kulu murit mu yàgg fi lool tànd ak wér ñaanal Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou mu yàgg fi lool naka noonu di ñaanal Serigne Modou Mame Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi ñaanal sunu sang bi Serigne Saliou Thioune Ndigal xalifa Serigne Béthio mu yàgg fi lool tànd ak wér ànd ko rakkam yeeg njabootu Serigne Béthio gépp ci barkeb Serigne Saliou maa ngi lay ziar baax sëñ Modou. Ibrahima balaa ñoo xóor rek xanaa ñu def yëfi ndaanaan ndax oto raay nag buy jib gaar day daal di corné ñu baale rek nga yëkkati dara. bisimilahi taset ma way fi nag ki mat waral bisub 17 avril mi tax ñu set bisimilahi taset ma way fi nag ki mat waral bisub 17 avril mi tax ñu set histoire taset jëlal diglu ma set ma way fii nag li tax ñun avril doon suñu feet ndax yàlla jëmamu taset mu jël wutiru sareet jaar ca toolu taset dajeg jambi taset jalaale ñëw taset dem dajeg jamal taset andeke booba keroog mooy suñu gu texe bis bi ñu tegi lu diis sëñ Modou bis bi ñu muccal ci iblis mooy 17 avril 46 bi lay ci bile bis bi du moonu may ngërëm te moonu may dërëm ak lépp lu safal cin lu amul xorom moo tax nu am jëmam ñu de moo tax nu am meloom kon nanu fonk bisub 17 mi di njariñ bilay daje ba keroog jamono coror la woon sëñ Béthio dukki ya keroog moo waral dukkat yi tey waaye wutiir wa mujj taxaw ndaw la ñëw na taxaw sigi ten na ca kaw gis na buur ba ca kaw ñu ne ko ñëwal nuyoo Cheikh Béthio ñëw na daldi nuyoo keroog la wax turam daldi dajeg ngërëm waaye ba mu ko demee wuyu dafa dugg daldi sukku sang ba teenu ca kaw gis ko aj ko ca kaw ndeke booba keroog cheikh bi calarawe ku ne waaye ndekaasam wa mu ko jox du kaasu gaayile ndabam la mu ko tegal tamit du ndabu gaayile kon bu leen ci gis ki yéen xol leen ki def li Serigne Béthio sangam baa ngi ni Serigne Saliou boo ñëwul woon xaw ma ngërëmal yàlla fu nu koy amee Serigne Saliou su rombul woon fecca tolu bàyyi kule fu nu koy waxee waaye Serigne Béthio su dawul woon toppi watiiram woowe fu nu koy waxee Serigne Béthio cuun su demul woon wuyu ji wote ba ca ngoon ga fu nu koy waxee sëñ Modou 17 avril mi su amul woon xaw ma ngërëmal yàlla fu nu koy jëlee sëñ Sall ndigal yàlla na fi yàgg. ak ça daa mel nag da nga maa jiitu da nga maa araftu ndax bu la bëggoon laaj tuuti rek ci taarixu taset waaye daal mel ni résumé nga ko ci woy wii nii. woy bi ana nan la dikkee. waaw sëñ Modou de maa ngi lay ziar bu baax tey bëggaat. way wi de moom ndimbalu sëñ Béthio rek ndax sama interview yëpp dama koy wax. ñu may àndal xam nañ li ma leen di wax man aw ma sax kaye bu may bindee ay way barki Serigne Saliou man Mohamed Niang bi ma koy aw ba mu yóbbu ma sëñ Béthio ne ko kii daa bokk ci ñi may aw man a way loolu sëñ Béthio te bokkul ci ñi askane la way muy géwal sëñ Béthio dañu ma way Serigne Saliou amul géwal amul géer man ko jërëjëf Thioune mu ne ma ku Serigne Touba defal xam-xam beeg baat bi dalaa war man ko jërëjëf mu ne ma jugal way ma way ajaajëf mooy way bi mu ne ajaajëf Serigne Saliou man ma way ko sëñ Béthio teral ma bégal ma ñëw tàllal ko samay loxo ne ko Thioune damay sàkku nga ñaanal ma bokk ci sa waykat yi sëñ Béthio ma fi nga teg sa tànk boo ko teggul kenn mënu la cee tere bokk ba ma sëñ Béthio waxee loolu léegi amul benn way bu ma bind ñii may àndal xam ne damay dem studio ñu ne ma pare nga ma ana kay bi man leen way yi fii la ne
damaa toog am yéene way 17 avril sëñ Béthio mel dama ne jugal wax bay dama doon ba nii may waxee mënu ma leen fii laa bind way bi damay wax di wax ba way wi yegg barki Serigne Saliou Mbacké noonu la ma dikkee amul benn way bu may bind. bis bi ngay njëkk a janoog Serigne bi di way. waaw loolu nag diis na ma lool fii la woon Madina Salaam. ziyaaru daara la woon ñu amoon daara ji amoon ñaari werekaan mooy Modou Samane mi ñu doon waxtaan léegi muy sama mag maa ngi koy nuyu baax au passage bi mu waree ba pare ma way depuis boobu ma wayee deuxième fois bi mooy bii ma lay wax dama taxaw ci kanam sëñ Béthio di way di lox waaye bi ma paree sëñ bi daal di ma li ma gën a neex ci way yi mooy da ngaa yaru ndax werekaan yi dañuy taxaw fii ñenn ñi di wax di ma joxoñ te yow damaa gis ni da ngaa mel ni ku ñëwee a jàkkaarloog man te noonu la demee dama ko bëgg ba dama ko ragal noonu la ma dikkee mu diisoon ci man waaye diir ba ma ko siyaaree wax ak moom loolu ba léegi daa mel ni daa sotti ci man yëfi ba yow xam nga li may wax su ma demee cant dootuma lijjanti dara li ma bëgg a def rek laay def dem sama yoon. waaw noonu la demee. waaw. sëñ Ibrahima ba léegi dañuy daal di wëyal rek ci question yi di leen fàttali nag tey dañoo dalal ndaanaan muy Ibrahima Ndoye werekaan mu Serigne Béthio Ibrahima Ndoye ana naka nga gisee doxinu cant gi jamono ji ñu ne. ni ñu gisee doxinu cant gi. am na coppite wala. waaw man de gisuma ci ak coppi ko ndax taalibe moom taalibe rek la moom taalibe démb taalibe tey taalibe rek la boo xesee ba jébbalu moom doxin wi nga am bi nga sukki jébbaloo ba keroog nga fiy jógee doxin boobu nga am kon man gisuma ak coppi ko ci cant gi damaa jàpp ni sëñ Béthio fi ne ba léegi mooy doxal mbiram li fi newoon moo fi ne ba léegi man loolu laa gis. Ibrahima bul cof sama question yi maanaam ci façon bu ñuy wëyee maanaam jamono ji sëriñ. waaw maam foofu sax laay dugg carrément ma daal di koy wax ndax comme sa domaine la foofu nga nekk ndax amul coppite jamono jii ñu ne. waaw sëñ Modou xam nga yëf yi daa xaw a meloon noo xam ne boo waxee dañuy jàpp ni li nga ci nekk tax wala nanga man nit day jékki-jékki envoyé ma benn way ne ma li mu génne loo ci dégg ma ni ko neex rek waaye daal xam naa ni moom xëy na nag ku nekk ak domaine am wala ku nekk ak philosophe am ku nekk jàpp ni sëriñ bi noo ko wayee mu neex ba tax na gars yi di ko wayee nu ne kon loolu gisuma ci ak coppiku xam naa daal man li ma war a way daal laay way. man moom dama cee def remarque. ndax dama di ab cantaakoon. ma gis ñenn ñi sax léegi bu ñuy woy sëriñ bi dañ koy cof maanaam dañ koy cof ci li ma gis. waaw cof ci ban fànn. maanaam léegi nañ daan biirale maanaam di woy sëriñ Béthio di ko jaarale ci sëriñ Saliou yi dañ koy cof dañuy laal fii laal te xam nga bu baax li may wax. waaw loolu de mën naa nekk waaye man de sëriñ Saliou ak sëñ Béthio laay way. man Ibrahima Ndoye sëriñ Saliou ak sëñ Béthio laay way. ndax nu ma mel sëñ Béthio ma ko def kon du ma way ko dul sëriñ Saliou sëñ Béthio mën na maa way nag man li ma dëgg li ma gëm mën ngaa way woo xamante ni day laaj nga tudd fa sëñ Abdou Lahat mbaa nga tudd sëñ Fallou mbaa nga laaj tëddu leen dëgg la mbaa nga tudd keneen ndax déglu nañu fi werekaan ku mel ni Ibrahima Diagne mbaa Ibrahima Samb mu way sëriñ Saliou tudd ay ñoom sëñ Amadou Njëgeen kon way wa moo ko laaj waaye cof sëriñ bi moom man Ibrahima Ndoye moom nekkuma ci te duma ci nekk. waaw man Ibrahima Ndoye nekkuma ci te duma ci nekk. waaw ndax lu ma am lu ma mel sëñ Béthio la kon nag duma ko cof. sa benn anecdote ak sëriñ Béthio tey boo ñu doon wax lan nga ñuy ciy fàttali. waaw man nag daanaka sëñ Béthio xanaa yàgg di ko siyaare en tant que talibé anecdote daal ba ciy wax xanaa mooy bii ma lay wax nii ndax. man damaa jébbalu di way ànd ak gars yi di aw. ban at la ban année la. ban année la. nga jébbalu ci sëriñ bi. man 2007 laa jébbalu. man 2007 bi sëñ Béthio di campagne al Ablaye Wade ne da koy falaat premier tour boobu laa jébbalu sëñ Béthio yàggul. waaye sëriñ bi ma dimbali defal ma ci lii ma nekk ma mel ni ku ci def ay at yu bari te def ma ci ay at yu bari man waaye way jiitu na ci man ma yàgg awu gars yi laata maa aw mën naa woy gars yi lu yàgg te awuma kenn. sëñ Tuubaa dogal may awu daanaka sëñ Béthio ñaari at rek lañ def bi ma commencé way sama woy bopp ñaari at rek lañ def mu mel ni ku làq suñu bët waaye nag tawfeex gi ma ci am mooy sëñ Béthio bokk naa ci ñi ko mujjee wayal fii est-ce que du man maa ko mujjee wayal fii Sénégal siyaar bi mujjee def fii ci këram gi ngir tàggoo ngir dem Europe ñu def ko ay siyaar waa kër soxna Ayda ñëw siyaar ko ne siyaar keroog waa kër ñun soxna Adja la ñu boole loon keroog waa kër soxna Adja ñoo mujjee siyaar te bi ñuy siyaar man maa mujjee way te bi ñu wayee ba pare bi ma wayee pare sëñ Béthio daa ñaan mbooloo mi tàggatoo kon bokk su ma te booba diggante bis bu samedi boobu jàpp naa ni siyaar amaatu fi sëñ Béthio dem Europe kon jàpp naa ni man maa ko mujjee wayal fii
tawfeex gi ma amaatit mooy maa njëkk a wayal sëñ Saliou Thioune ndigal diir bi mu toogee doon xalifa Baye maay waykatam bi ko njëkk bindal way jëm ci moom. loolu moom jàpp naa ni loolu moom tawfeex googu la ma sëriñ bi defal. ana loo ko wax ci wéy. ëllu cant gi teewlu leen faaw ma jugu way sang bi ki toog toogaayu Baye bi tey borom ndigal sëriñ Saliou Thioune ndigal sëñ Saliou ndigal yéen wu noppee yes di yees bi nga ñëwee sant nan ci yeesal gi nga nu soo borom ndigal sëriñ Saliou Thioune ndigal sëñ Saliou ndigal ñoo ngi doon dox ñun dem ci cuun jëf itam keem lii ñu mën ak lu ñu mënul woon di jéem borom ndigal sëriñ Saliou Thioune ndigal sëñ Saliou ndigal yokku nga suñu dox ca moom yokku coofeel jëm ca moom labali nga sunu Pastef itam borom ndigal sëriñ Saliou Thioune ndigal sëñ Saliou ndigal jàmbaar amu fi dimbali rek am te sëriñu Tuubaay dimbale moo la teeñ yen la ba mu oyof borom ndigal sëriñ Saliou Thioune ndigal xamuñu leneen bëgguñu leneen demuñu feneen di fa wuti leneen sant sëriñ Saliou lanu xam sunu njariñ de lii la Cheikh Béthio Thioune noo ngi ñaan sa barke sa cant gi ñu sax ci ba njurul yu démb del see sunu njariñ de lii la sax ci sant la madinatu ba jàll maxwa àndu kook sa taaw bi nde moo fi sëriñ be sëñ Sall ndigal ñun sa njaboot gi noo ngi di déglu tam sa wax ji foo nu woonde noo nge noppi nan sëriñ be ñun njaboot gi soxna Mboose jiitu ni soxna ay sa topp ku ci nangu noppalu ta ñëw yoon wu yesu fii la ma dembaak Musa Mboore kéwal du tëb doom jëbët ñun sa baay ba lañ gis ci yow nde yaay jëmam jee man Ibrahima Ndoy sa jam-jamaat be bind way we maa ngi ñaan nga yàgg fii ba sutu sa baay ci fan yee lii laa njëkk a way sëñ Sall muy way wi nga xamante ne ginnaaw bi mu toogee toogaay baay bi mooy way wi ñu ko njëkk a way way yi mën naa bari waaye way wii la njëkk a way sëñ Sall ndigal kon yaa ko njëkk a way maa ko njëkk a way ki njëkk a way sëñ Saliou Mbacké xëy na histoire la dinaa ko gëstu ki njëkk a way sëñ Béthio it waaye sëñ Sall ndigal moom diir mu toog xalifa Baye maa ko njëkk a way loolu moom loolu la yàlla dogal. mais Ibrahima lii aussi tamit ci inspiration yi dafa ñëw. barki Serigne Saliou Mbacké billahi duñu nax Ibrahima. barki du ma wax Serigne Saliou ci ay caaxaan Pape Moïse mi may àndal ne sama ginnaaw ñoom Serigne Saliou li may aw ñoom Samba xam nañ li may wax barki Serigne Saliou Mbacké du ma bind way kon da ngay toog studio rek affaire yi ñëw. Serigne Saliou du ma ko waatee ay caaxaan gis nga lii bi ma koy bind. weeru koor la tombeel mu am nu mu demee ndax dogali fi amoon mu am nu mu demee ci groupe bi WhatsApp yi ñu naan lii nangam ñu retiré ma ci groupe yëpp waaw ma ñëw fii leetu xadar jébbalu ci sëñ bi waa di estati am lu ma wax daal di dem sama kër ndogu ba nelaw ba yeewu ndogu ba suur naa fi la def samay wir ñaan sëñ Béthio ne ko damaa bëgg a bind sëñ Sall way woo xamante ni su ma ko way àddina sépp ne way ni Ibrahima Ndoye wayete na barki Serigne Touba Mbacké siyaar bi géej waay njëkk a def yóbbu 19 car laa ñëw way ko te bi ma ko bëggee génn maa ñëw ci ma wax ko mu ne ma yàlla na génn wër àddina te loolu la ma sëñ bi defal waaye fi mu yegg sama jëmm sax yeggu fa nit Pape Moïse sax xam ne dama daan toog yaay nit woo ma ne ma yow yaay Ibrahima Ndoye yaa woy sëñ Sall ndigal yónnee ma ay teraanga te du ma ko xam ndax way wi maa njëkk a way sëñ Sall ndigal te bindu ma ko fenn noonu la ma dikkee te loolu mu ma defal loolu mu ma defal mooy di way te doo ko bind way naa ci aw way sant ko ci moom sëñ Béthio waaw ndax damaa tëdd guddi bi sëñ bi jógee Europe bu njëkk ba ma tëdd guddi génn sëñ Béthio mu ne ma Ibrahima ma ne ko naam cuun mu ne ma way wii ngeen mu ne ma tur wi ngeen koy wooye di sëñ Sall ndigal na ngeen ci xar seen tànk tubéy ma ne ko jërëjëf mu ne ma waa yow loolu doo ci fent way man ko cuun da yow xam nga ne man mënumaa way yaay wax ci man rek ma sëñ Béthio ne ma yeggal suuf ma yegg suuf sëñ Béthio jox ma ñetti bayit ci gént gi keroog bi sëñ Béthio yuuxoo ci gént gi sëñ Béthio gën a neex baat résignol mooy picc moom ñuy wooye résignol xam ne bu yuuxu ci àll ñëpp ay sigi di ko xool sëñ Béthio yuuxu ci gént gi sama fit bi dem mu jox ma ñetti bayit ne ma góor yàlla dëgg aw turam ci yoon la koy debee doy nga du sëriñ ne ma Serigne Touba ngi nii ne ma xanaa xamoo Serigne Touba nattu yi ay nattoo tax mu ñu tuddee ko xayru xalxilaay man ko mu ne waaw mu ne ma yenente bi natt moo tax mu dégg xaadim mu dégg xayru xalxilaay Serigne Touba natt moo tax mu dégg xaadim rasulaay ne ma yeggale ko ma ni bërët ci gént gi bi ma yeewoo damaa xool sama téléphone ma doon 2h14 2h du matin 14 ma enregistré ñetti bayit yooyu daal di tëdd barki Serigne Saliou Mbacké bi ma tëddee Modou bi ma yeewoo daa mel ni sëñ bi daa andiwaat bayit yooyu ma wax ko mel ni moo ma jox air jox ma bayit yi ma yeggale way wi ci benn fan Pape Moïse du ma bàyyi ma fen
jamonoy corona bi ma woo ko téléphone wax ko mu ne ma ndax enregistré nga man ko enregistré naa ko ma enregistré ko sama téléphone mu mel ni sëñ bi dañu ma bayit për bayit di ma wax ba way wi yegg. mu mel ni morceau bi la yóbbu ci àll. waaw ma ni ko góor yàlla dëgg. aw turam ci yoon la koy dabee doy ngënu sëriñ yow jaamu sëriñ Saaliw yonent bi fi gën ay na too waral mu dégg tey xayru xalqilaahi ki gën ci mbindee fi moo nge sëriñ Tuubaa ngi nii na toom ya tax mu dégg tey xaadimu rasuulillaahi ki amul morom fi yëg fee Cheikh Ibrahima Fall góor dëgg Maam Lamp Fall xitmaal sëriñu Tuubaa ko may tax mu dégg tur wi di baabul muriidu laaye sëriñ Saaliw borom cant gi dégg naa ci sëñ Béthio ne daan na doxe fu ne ba Mbuur teewul ni mooy borom jamono Cheikh Béthio jaamam bi administrateur ba retraité soog a dégg tur wi di jaamu sëriñ Saaliw sëriñ Saaliw Gueule Tapée Thioune ndigalu sëriñu Tuubaa li mu jëfe tax mu dégg tur wi di sëriñ Saaliw ndigal Thioune ma ni ko maaka ngoy ci yow ta def la sama sëriñ sang bi yaa ma doy fi yëg fee jaamu sëriñ Saaliw Moodu ko ma daa déglu ma tey ndax dootuma selaw sang bi ndax dogal ba yegg si na tey jaamu sëriñ Saaliw sëñ Béthio yaa ma ne woon ni danga way wax ja moom ni dal na ma tey su ma dégor dëkk ke la way fii nga teg sa tànk nga ma wax boo ko teggiwul danga way wax ja moom ni dal na ma tey sëñ Béthio maa ngi nii dëkk bind way fent naa ba fenti ci yow ay buyit ci séeréer njoko njal cunde jërëjëf ne nanuma wa fiya xam gét maa xong sëriñ Béthio Thioune sëñ Béthio yaa ma def ma doon werekaan di la wayal di la tagal sa sang booba la goreel fu ma wayee ba gaañi di bég dëkke dukat di ma teral ngir waxam ja moo ko waral lu ma la sant Thioune dese bor ci sa wax jalaa ame ndam ni nga ma def de moo ma ëlëm kon tëgg leen ma way sama sang saraxole turam wa ca kaw ni ma def nde jomb na ma tey ma jël galañi sama maam ye Sëriñ Bay Saar tëgg fi way fi maami maam Béthio Thioune addina ngi wara kon la war na yenn gaañi fi woon wutil borom jamono Sëriñ Saaliw mi ko xam moo ko xam moom mi ko xam yee nanoo ca démb jatam nee na addina ngi dëddu na dawi xel taxul nga dab ko loo ko wuti mu gën a sori yàlla ngi jàppandi na loo ko jege mu gën a jege far la jël boole la ci boppam Sëriñ Saaliw yee nga noo ba noo ngi ni jar sëñ Béthio waxati naa la li ma yëgati wayati Thioune ñaanati sa yërmande gi law ba dimbale sunu sëti sët yee ci barke kii ñu mayange macha allah lii daal la demee Ibrahima macha allah yàlla na yàlla wéral baat bi. amiin ci barkeb Sëriñ Saaliw. ci sa wéy ñu ci am dégg. ndeysaan amiin li di leer. te loolu am solo ci wéy sëriñ bi. waaw loolu de sëñ Béthio moo ñu waxoon ne. su ngeen bindatee way da ngeen ko yóbbu ci jëwriñ Ibrahima Diagne universel mu di ko déglu di ko saytu. Ibrahima Diagne bi ma ko njëkkalee bind way yóbbul ko dañ ma yow doo waykat werekaan nga barki Sëriñ Tuubaa. ndeysaan ne ma bayit yi ngay wax du bayitu waykat werekaan nga loolu nag ak cant la ci man. man Modou amul benn way bu may yóbbu studio ñi may awoo ngi nii ñi may àndal amul benn way bu may yóbbu studio te du romb ay 7 minutes dañuy mujj ne ma daggal sa way te baat bu ma wax du ma ci jaaraat bayit bu ma wax dama koy romb man boo dégloo samay way du ma baat du ma bari lu ma di way jël bayit di ko baamtu ay ñaar yoon ñetti yoon ndax damay ko saa yu. te du la dal aussi ngay fàtte nga koy fàtte. non loolu mënul ñàkk nag ndax fàtte moom nit lay dal des fois ma fàtte ñu ne ma fàtte gi sax kenn du ma ko fàttali wala ñii nga xam ne ñi miin way yi des fois maa jéeg-jéeg dégluwaat ko ne am na lu ma tëb ñu daal di kii ma demaat takk casque yi waxaat baat bayit boobu des fois ma fàtte bayit sax ba ñibbi sama kër ba way ba ñu arrêté ba ma daal ne dégluwaat way ne fàtte naa bayit nangam. kon maanaam te bayit yooyu waaw bayit yooyu dama koy jël dugalaat ko ci biir way. maam dugalaat ko ci biir way. ndeysaan waaw loolu moom sëriñ bi dimbalee na ma ko. man Modou xëy na yàlla nag mooy dogal ay mbiram. waaye musuma bind way. ba ma dalee way ba léegi ba ma tàmbalee sama premier single ba tey jii ak way yi ma génneegul musuma bind way te nit laaju ma ne ma loo wax fii wala way wi nangamul way wi ma bindee fees loolu sëriñ bee ma ko dimbalee man saa yu ma bindee way day romb 10 minutes wala moo ko jegee ko dañ naa ma dañuy mujj ne ma daggal way yi bi may clip sama clip bi dañ doon xool ban way moo ci mat 5 minutes pour way yi bañ a kii ndax loolu sëñ bi la waaw loolu nag maa ngi ciy lancé waat appel di ci lancé waat sama morom waykat yi di leen wax ne
nañu mbir boo ko jëlee def ko métier da nga ciy gëstu te jox ko àqam waaye man gëmuma bëgg a way sëñ bi jël ñaari baat ñetti bëgg koo baamtu 4 minutes dem sa yoon xam nga Serigne Saliou loo ci way mu neex wayu naqari ci Serigne Saliou amul way wuyu mii na am waaye nañ jox àq way yi man ak sama waaye nañ jox àq way yi loolu daal laa gis man. ok ma ñëwaat tuuti rek ci sa côté. seen côté quoi yéen werekaan yi ana naka nga gisee werekaan yi nga xam ne léegi dañuy def affaire star maanaam balaa ñoo dugg ci biir baas bi Serigne bi ñëw toog ba installé wu ba pare. ñu soog a ñëw dugg si. balaa ñoo dugg ci baas. balaa ñoo dugg ci léegi ci baas dañuy bàyyi ba sëriñ bi ñëw toog ba installé wu ba pare ba affaire yi commencé ñu soog a romb ful bi ñëw ziar dugg génn def seen affaire. loolu de moom mënu ma cee wax ndax xaw ma lu tax ñu koy def. xaw ma lu tax ndax man mii di waxee des fois damay dal. des fois ma ñëw sëñ bi jiitu ma ci baas waaye du lu ma gënal. waaye nag man dañ cee remarqué ñoo xam ne moom tout le temps c'est comme ça. balaa ñu koo def sëñ bi ñëw. waaw balaa ñu koo def sëñ bi daa dugg ba pare ñu ñëw. loolu nag mënu ma cee wax ndax xaw ma lu tax ñu koy def. waaw man daal du ma ko def te saa yu ma dalee moom erreur la rek. waaye dem sëñ bi jiitu la ci baas. man bokk naa ci waykat yi nga xam ne bu ñu demee njurul dama fay njëkk. waaye dem cant wala nga dem taxaw fee ba sëñ bi yow loolu moom xaw ma lu tax ñu koy def nag moom. maa ngi koy tuub nag xaw ma lu tax ñu koy def waaye man moom du ma ko def ci sama coobare naan war a affaire dara gëwuma ko. man gëwuma loolu. xaw ma nag lu tax ñu koy def nag. ndax Ibrahima Ndoye moo ngi waaj ay projet lu mel ni ay album ak yu mel noonu. bien sûr maa ngi waaj ay projet kay. màggal gi ñu jëm ci kàttanu yàlla incha allah dinañ def album. bu ñaata titre. album boo xamante ni moom xam naa ni gars yi ma ci dul bàyyi sax waaye bu ma doon 20 doon ko. waaw bu ma doon 20 doon ko waaye bu ma ci gars yi bàyyee ma def ko. ndax xam nga tax dafa am ay way yoo bindoo lu ëpp at mbaa lu jege at. soo toogaatee sëriñ bi da la gën a jóor ay way yi day gën a bari rek da ngay dem ba dootoo xam nooy def waaye daal xam naa ne dinañ def album moom te lu mu gàtt moom bëgg nañ mu doon 10 bu doonul 10 dina doon ay 8 moom. du question ñàkk way yi mooy non way yi xëy na ñu canaliser ko wala affaire waaye bu ñu soñoon mu doon 20 ndax Serigne Touba def na fi way yi. ñëw ci quelque kàddu soññe rek ci mbokk taalibe yi nga xam ne maanaam respecté wuñ daara ji wala respecté wuñ cant yi. ana loolu respecté wuñu daara yi. waaw wala respecté wuñ cant samedi. waaw loolu de moom wax dëgg yàlla Modou. ku ko def da ngaa def li la neex rek ndax ginnaaw boo jébbaloo ci sëriñ bi nga ni sëriñ bi nga def yitte ndigal lim lay njëkk a jot mooy jan gox nga dëkk gox bi nga dëkk mu ne la mu xool jëriñ dafa nekk boole la ak moom ndigal li njëkk ci yow mooy teew daara kon nag boo ko fonkul wax dëgg yàlla kon moom fonkoo ndigalu sëñ bi daara moo jiitu ci taalibe loolu laa gëm man cant samedi moom man dama am kàddu gu may baamtu suñu daara saa su ne mooy bu samedi jotee sëriñ bi woote lépp loo jàpp na nga xam ne la nga jàpp dem cant ko gën la nga jàpp xaw ma lu mu mën a doon nag mais dem cant ko gën ci ñun ndax Sëriñ Tuubaa ba muy wax naan màggal a gën ci yéen murit tabaski waxul ñëpp dañu ci yéen murit kon cantaakoon bu samedi jotee mbaa teew daara jot lépp lu mu jàpp na ma xam ne la mu jàpp dem daara ak dem cant ko gën ci moom waxuma keneen nag cantaakoon laa wax. kon nañu gën a fonkaat cant gi gën a fonk daal te xam ne ñun sëñ Béthio leen lañ bàyyee ñun sëñ Béthio duñ ko doon ci ay kër duñ ko doon ci ay oto duñ ko doon ci dara ñun li ñu am ñun suñu ndono ci sëñ Béthio mooy cant gi ndax ñun ak njabootam gi ñoo ko bokk doo dégg Ibrahima doon na kër sëñ Béthio de waaye cant gi maa ngi njaboot gi ñoo ko bokk mënta ñàkk nag ñoom ñooy doom ñooy jiitu waaye cant gi lañu sëñ Béthio bàyyee ñun kon nañ ko fonkaat waaw moo tax dégg nga may wax man kon ñoo ngi ñaan sa barke sax ci cant gi waaw ndax mooy suñu ndono ci moom ànd koog taawam bii di sëñ Sall ndigal ak njabootam gu tedd gi. waaw juste rek xanaa ñu bàyyi nga daal di tàggatoo sa mot de la fin ak tamit ak nga may dara fan si rek soppey. waaw maa ngi nuyuwaat nag waa Touba Darou Rahman mooy Touba Darou Rahman Géejawaay daara ji nga xamante ni fa la ma sëñ Béthio boole ànd koog sëñ Sall ndigal maa ngi nuyu képp kuy soppe Ibrahima Ndoye waaw maa ngi lay siyaare te di la bëggee te di la jox sa wàccuwaay te di la ñaanal te tamit di nuyu sunu jëwriñ ji nga xam ne jëwriñ Pape Bey xam ni mooy borom kër gi ñu dalal ko ñu ngi koy ñaanal bu baax te di ko wax ni yàlla na ko suñu borom gën a sàmm kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko sëriñ bi defal ko lu fooxi jotam waaw di santaat bu baax a baax sama waa staff ndax man dama am ay kilifa dama am staff waaw gars yi bu ñu jàpp ni ay waykatu diine la dañoo am staff dañoo am fu ñu jaarale ki ci jiitu Alaaji Gumba Seck Papa Seck sama manager di nuyu Pam Maysa Faye sama coordinateur moom ba mu jàppee ba léegi mës a bàyyi. lu ma nekk kon tey Ibrahima Ndoye ku ko soxloon day jaar ci manager am ba. waaw bien sûr
xëy na am na ñoom bu ñu ma soxlaa mën nañoo jaar ci man ma boole ma kii laaj sama ménageur wala man ma rendre compte sama ménageur waaye dama am ménageur dama am staff bu dëgër boo xam ne lu ma nekk suba ba ngoon ñu nekk ca waaw dama am staff bu dëgër. ku koy déplacé cant da nga koy fay. cant gan comme cant yan. comme cant yi lu mel ne ay mariage yooyu. waaw bu dee cant mariage moom ku may déplacé da nga may fay moom. ah waaw ndax li ñu yor lambul Serigne Saliou la ñuy way. ndax tey jii boo bëggoon a jël ki lay wayal saar da nga koy fay. kon nag bu ñuy way Serigne Saliou sëñ Béthio moo ni sama werekaan yi ku leen teral man nga teral bu dee mbokk taalibe nag moom amul kenn ku may woo cant ma fayee ko la mës am man fu ma jëm cant damay wàcc sama bopp aller ak retour ak ñi may àndal. waaye ku ma woo cant comme ñi ay soppee Serigne Saliou ak ay saalixaat ku ma woo cant da nga may fay Serigne Saliou a neex a jaay ki ma yor Serigne Saliou laa yor te du ma ko yóbbu fu safewul Serigne Saliou laa yor te du ma ko yóbbu fu safewul waaw ndax waykat yi saayir yi ku leen woo da nga leen di fay. dëgg la waaw waaye nag mbokk taalibe bi moom amul ku may woo di ma yëgal sax cant ma lay fayeeku déet du ma ko fayeeku mukk mbindeef ci kaw suuf waaye daal képp ku ma woo moom bu ma fekkee sama nitu bopp nga dinaa rendre compte sama ménageur bu dee